xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Malick Thiandoum di ancien reporter de lutte daal di nekk actuel chroniqueur ci biir télévision bii di TFM yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme daal di ko yekk ci kaw premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee moom mooy principal problème bu réewu Sénégal daal di amee si li ni mel kii di Malick Thiandoum ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul kenn kum songul daal di lay ŋàññ depuis bañ leen tabee ba tey daal di leen di teg ci bopp réew mi ne premier ministre bii di Ousmane Sonko song na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax que ne réewu Sénégal problème autorité la daal di amee ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ciblé na ay presse daal di songu certains chefs de presse ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa dëkk di ŋàññi waa opposition bi ne premier ministre bii di Ousmane Sonko songu na ba song ñoo xam ne ñoom ak moom ñoo daal di bokk benn parti nee nag lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal ñëpp mënuñoo daal di nekkandoo problème jëmale ko ci kookee di président Ousmane Sonko ne ku am ak ñëpp problème ne au final yow si sa wàllu bopp yow yaay problème bi ne lenn rek moom moo fi daal di am te mu nekk réalité bi moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi da doon dig mots et merveilles bépp sénégalais dem sax ba daal di bind ak livre daal di koy dippee solution waaye ne kookee ginnaaw bañ ko tabee ci bopp réew mi ne def na fi at ak lu topp ne andiwut benn solution jëmale ko ci benn problème boo xam ne moo ngi daal di am ci réewu Sénégal ne réewu Sénégal am na crise sociale crise économique crise ci bépp boor waaye ne régime bu bees bi amuñ sax benn solution ngir daal di saafara benn ci crise yooyee di am ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne principal noonu premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy VAR ne ay vidéo yi nga xam ne da ci daan àddu ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi te ne actuellement ku ko daal di tegal mu daal di mer ba futtu ne VAR moom mooy principal noonu premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.